nga maa ngi la naan ne Déthié Fall moom rek a xamul ne dem na ndekete bu yàgg. nit ñi xam nañ ko bu yàgg bañ ne prip coalition bi taxaw mu def conférence de presse. ne day leeral digganteem ak Ousmane Sonko. gaa yi xam ne gaa yi ne nag kii moom takki ne roñ na ay bagaasam dem na bu yàgg. ñamu nekkal xam nañ loolu. kuy dem du ne maa ngi dem. ah oui. léegi nag na ñëw ci confection liste yi c'est que foofu lay grave xam nga Déthié Fall utal ko lay munut nekk. munoo ne woy Yewwi Askan Wi la nekkoon ñoom ñoo nekk ndoon noo bu ko fekkee xam nga lu tax lu utal ko lay munut nekk. parce que bu foogoon ne bu fekkoon ne dana cell jàpp ñàmburam. bokkul ci benn liste. du am problème. mais dafa nekkoon. au cœur même des tractations. xam loolu moo garaaw. nga bokk. wootanteeg Anta wootanteeg Bart wootanteeg Bougane wootanteeg Thierno Bocoum wootanteeg Pape Djibril Fall. waxante ci liste yi yéen ñëpp ngeen d'accord nekk ci liste yi. ngeen jóge ci loolu ci position yi yow nga ñëw taxaw laaj position bu stratégique au moment où ñeneen ñi mënoon nañ ko laaj mais ñu bàyyee la ko ëppoo leen ay nit. saa waay tojoo fenn ñu nangul la loolu nga wëlbatiku ànd ak ñoom ba ci biir seppeeku dem ne ne woy maak Ousmane Sonko ñu ngi nii. loolu moom moo grave. te nag loolu képp ku ko def ci mim réew fii. fa ngay jaaree moom sa carrière politique brisé nga ko. fa ngay jaaree dégringolé fa ngay jaaree ñàkk crédibilité te loolu dara jàllu beneen bi moom mooy gis nga mbirum Ousmane Sonko ak kii di Amadou Ba ce n'est que de la diversion xam nga lu tax ma ne la ce n'est que de la diversion parce que téyam Bougane di un candidat di nekk un opposant nga téye woon ko benn yoon téyewaat ko ñaari yoon pour un délit mineur nga xam ne dans les plus grandes démocraties une amende aurait suffi rek pour nit ki dem yoonam mais nga téye ko mais loolu day gàkkal démocratie loolu day indi daanaka kumba am ndey ak kumba amul ndey ci ñaar ñoo xam ne dañoo war a dem dagaanu baatu askan et day indi beneen bi nga xamante ne nii moom moo mais à l'international bët yu ñuy xoolee xam nga débat bi pour lan la c'est pour juste maquiller war ne wéy même s'il y a un opposant qui a été arrêté la démocratie mi ngi respirer au Sénégal foofu la diversion bi di dikkee kon donc moo tax ya ñuy wax nii yëpp c'est de la diversion Ousmane Sonko en tant que élément nu jëwriñ mënul convoquer je dis bien conférence de presse bu mag toog ak ay jëwriñam ne chiffres yi ma wax ku ko contesté dinañ ci jëflante ba ñu convoqué ci Bougane Gueye Dany convoqué ci Thierno kii na la tuuti Cheikh Yérim Seck convoqué ci Kader saa waay nga wëlbatiku naan woy nañ dem débat télévisé quand même soyons sérieux fii ay gone new ñu fi tamit loolu munoo jël ay accusations yu ñu toll laa wax nga ne Amadou Ba la mu wax sénégalais du dëgg Amadou Ba sàcc la lool moo wax ji lool Moustapha Ba sàcc la Abdoulaye Daouda Diallo sàcc la Macky Sall sàcc la loolu nañ wax nee nañ dañoo man loolu la wax ils ont menti ils ont manipulé falsifié mais falsifié ça c'est un délit boo xamante ne nii sa waay mais boo ko yëkkatee teg ko ci ay autorités c'est pas un simple débat qui va régler ça tamit nañu waxante dëgg juridiction yi ñoo war a lijjanti loolu donc c'est de la diversion te tamit véritablement gis nga bu ay pouvoir nga nekk ci régime dem bay di naan da ngay pêcher dans les eaux de l'opposition loolu dafa am leneen lu muy wane xam nga lan lay wane que ne fi nga jëm sa waay sa xel dal parce que ku sa xel dal doo uti koo xam ne da lay indil sax gàkk-gàkk daanaka parce que mbirum transhumance Pastef dañoo taxawoon ne fala budda loolu moom mbir moomu moom sa waay dañ koy bannir du fa mës a am nga xëy gis Ousmane Sonko gis Déthié Fall taxaw te Déthié Fall nekk ci opposition bi ñëw nekk ak moom mu leer ko ne mi ngi ci liste mu xam ne kii la muy def transhumance lay tudd mais sa waay tamit c'est inacceptable. en tout cas nañ ci bàyyi xel de ñaari kuy dund bokk mbalka te chef de l'opposition dañ ko doon faral di bàkkee kii nga xam ne mooy Amadou Ba te Bougane Gueye Dany mujj gi jël statut chef de l'opposition bi moom rek nga doon dégg donc ñaari chef de l'opposition mënul nekk Bougane jëloon na ko mu des Amadou Ba toog di xaar il fallait que nag kenn ki ñu laax ko jant bi keneen ki doog a fël xaayaan ku dégg séeréer gars ñi nelaw ñu dañ na cell rek waaw yàlla baax na ñu waxtaanee ko secteur pétrole beex gaz bi nga xam ne perturbation dana sa am diggante tey ak suba. gala diaspora bi asalaamaaleykum Serigne Omar Fall waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall yéen bëgg saxaara jokkool ak Serigne Omar Fall yéen bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bay
jële ak cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu te ko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit kii wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaji bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yi garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw nattal seen dundu téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw ca ngët ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall góor bu bëgg soxna te fu mu làmb mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii seetil Serigne Omar Fall tawat bu la jaaxal yow mi bëgg ku la dugal xalwa gàllaaj ndongo ba ci jaaroo ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma bamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall seen njàqare jeex na